bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin wassalatu wassalaamu ala asrafil xalq wa xaatimi nabiyin sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi al-ghurril mayamin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din wa baad. mbokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullah. ginnaaw bu ñu sante borom bi subhanahu wa taala di julli ci sayyidina muhammadin alayhi salaatu wa salaam ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu aq di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal. mbokk yi ñu ngi leen di ndokkeel ci weer wu sell weer wu mag bii ñu tàbbi di weeru safar di weer woo xam ne bu ñu ko tuddee rek xel yëpp jëm ci màggal gi màggal bu mag gi màggal Tuubaa gi di màggalu Seexul Xadim bés bu sell boobu bés bu màgg boobu nga xam ne daf ci woote ne nañu ko ci santale borom bi. loolu di lu am solo di loo xam ne li sabab mu woote bés bi di génn googu mu génnoon dem liggéeyal ci boromam nga xam ne lislaam bépp la ko defal, waaye rawatina réew mi ñu nekk di Sénégal nga xam ne ñi fi nekkoon ca jamono yooyu seen itte mooy gàllankoor diine gàllankoor nitu diine ba diine bu dëgër fi moom mu jóg bañ xeex ba ñu jëloon ko yóbbu ko ngir bëggoon koo sànq. mbokk yi loolu moo tax suñu waxtaan tey ñu jëmale ko ci sëriñ bi xamle ko moom taxawaayam tàmbale ko ci ñëwam ci àddina bi lenn ci jëfam ci waxtu ndawam ci zaahir bu ko taabi mayee ñu wax ci lenn tënk ak tukkeem xam naa dana xaw a xat waaye lu ñu ci waxtu bu mayu ñu bàyyi ba beneen jamono. kon sëriñ bi sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu moo ngi gane àddina ca Mbàkke Bawol boobu nga xam ne maamam maam Mahram moo ko sancoon fa la gane àddina. bi mu demee ni ba mata dal jàng jaar na ci daara ñi ci doomi soxna yi di jaaree ndax waaye juróom sëriñ Mor Anta Sali moo ko njëkk dalal alquran ginnaaw gi la ko jox maamam Tafsir Mbàkke Ndumbe mi nga xam ne nijaay ci soxna jaara mu yeggali ko am njàngam ba Tafsir Mbàkke Ndumbe moomu génn àddina bu muy génn àddina sëriñ bi fekk mu nga tolloon ca la tajidanna asada naasa adaawatan foofu fa la tolloon ca waxtu yooyu sëriñ Tafsir Mbàkke ba mu génn àddina ginnaaw gi la dellu si ci waajuram mu sell ba sëriñ Mor Anta Sali mu mottali ko njàngam ginnaaw gi mu jox ko sëriñ Busoobe nga xam ne mbokkum soxna jaara la di nijaay ci sëriñ bi. ba tey jaar na ci njàng ci sëriñ Sàmbu Tukulóor Ka moom it ku ñu xam la mbokk la it ci kër ga daanay baagante ca xaadi bu mag demul alxaadi ma jaxate kala ngir jàng fa aroot ak luxatul arabiya daana demit ci dëkk bu ñuy wax Njaañ ci naar bu ñuy wax Muhammad ibnu Muhammad alkarimi alfadili addaymaani ngir jàng fa mantix ak usul. waaye ci jamono yu waajuram yàgg nañ koy waxtaane sëriñ bi jàng rek la féete woon jàng ak jàngale ba ñu waajuram di génne àddina. waaw wax nañ ni sax bi waajuram di génn àddina sëriñ bi bu mu tollee ci waxtu sukuraat sëriñ bi toog na fu féete bopp ba jàng fa kaamilub alxuraan. waaw loolu sëriñ Mor Anta Sali mu ngi génn àddina ci 1300. waaw am na ñu wax ne 1299 waaye 1300 yi mel ni mu gën a siiw mooy 1881. waaw ñu denc ko ca déqale loolu kon ci lu ñu doon njëkkee la rek waaye ñu gis ne sëriñ bi ci waxtu ndawam ci zaahir nekkoon na ku xër lool ci xam-xam ci sàkku xam-xam nekkoon na ku xër lool ci sàkku xam-xam xëroon nit lool ci ay téere mooy di am ay téere loolu sax àggoon na ba ci di tayle ay yéem ak di toggoo ay coono ngir am téere. wax nañ ne téere bi nga xam ne bokk na ci téere yu njëkk am mu jëndee ko dërëm ca jamono yooyu nag
boobu mooy bidaayatul hidaaya bu imaamul Xasaali yi moom la sëriñ bi njëkk a am. waaw kii wax ci foofu ci biti mu dimbali ñu ci kàddu bi yaay xaw naa foor de bidaayatul hidaaya bu limaamul Xasaali yi wax nañ ne moom la njëkk a am waaye ni mu ko amee mooy nii booba ñu ko Saalum mu waxaale ak naar bi ne ko mën naa la jaay téere bi ñu waxaale bu juboo ci dërëm sëriñ bi ne ko kat dërëm boobu kat aw ma ko saa yu ma ko amee ci laa lay fay naar bi ne ko waaw sëriñ bi ne ko ñu ànd dem ba ci ab wax nañu ab commerçant boo xam ne taalibi sëriñ Mor Anta Sali woon ñi nga xam ne mooy waajuru sëriñ bi ñu demee ñu jàdd ci commerçant boobu bu ñu gisee sëriñ bi rek ak melokaanam yëre yi tilim yi mu sol tumurante gi mu am lu ko metti lool ndax taalibi baayam la mu daal di ko ne kaay mu ñëw mu jël yëre yi yees taq ab jàllaa bi muxtaare jox ko ne ko summil yi nga sol nga sol yëre yi yees yi yow waroo sol yëre yi mel ni sëriñ bi daal ni summi yëre yooyu mu soloon sol yëre yi yees yi ko commerçant bi jox daal di ko dugal yëre yu màgget yi ci mbuus daal di tàggoo commerçant bi dem ba foo xam ne yoon woo xam ne dana fa jaaraat mu denc fa yëre yu màgget yooyu bi ñu wañee ko mu jaar foofu mu dencoon yëre ya solaat yëre yu màgget yi bi mu wañee ko solaat yëre yu màgget yi jël yëre yu yees yi def ko ci mbuus ne naar bi waaw gannaaw dërëm laa la waroon fay ci téere bi xanaa bu ma la fay yëre yi di nga kontaan naar bi nekk yëre yi kay moo ma gënal dërëm bi naar bi daal di jël yëre yi daal di ko jox téere bi kon sëriñ bi tayle na mbubu ngir am téere boobu mooy bidaayatu hidaaya di limaam Xasaali ginnaaw gi nag bu mu gënee xuus ci xam-xam ba xam-xamam sori mu ba mokkal téere boobu mokkal bu wér mu jël téere boobu way ko tuddee ko Mulayyinu Sudur ginnaaw gi taalib yi di ko sotti mu bëri ay yàq mu tëggaat ko tuddee ko Munawwiru Sudur gis nga Mulayyinu Sudur ak Munawwiru Sudur du ñu benn Munawwiru la sëñ bi bindaat muy Mulayyiru bëri Mulayyiru bi dafa bëri woon ay yàq ci sottiwaan ki loolu ci bëggam xam-xam ñaareelu téere bi wax nañ bi nga xam ñaareelu téere bi nga xam ne am na ko mooy Fathul Aqfal sarxu Laamiyatul Afaal boobu moom it Laamiyatul Afaal ñuy jàng ci majaalis yi xam nañ ko sarfu lay jàngale boobu moom it Fathul Aqfal boobu sëriñ bi daf koo bëggoon mu dem ci ab naar waxaale ak moom téere bi naar bi ne ko mën naa la ko jaay ci ñetti dërëm mbokk yi boobu xaalis la sëriñ bi ne ko ñetti dërëm yi day dañuy ànd rek moom tam la mu waxoon kee rek saa yu ma ko amee fay la sëriñ bi ne boo gisee li may doxalee nii du ma sàkku dara ci loxol nit bëgguma ñaan nit ñi di leen laaj ndax koo laaj rek mën naa indi ak loraange waaw mais bokk samay aada daal daaw mu nangu di laaj nit mu ànd ak sëriñ Masamba Diop Saam ak borom Daaru Muxti Maam Cerno ñi dem di wër pour am ñetti dërëm dëkkoo dëkk wër nañ ko mënuñoo am ñetti dërëm ñu mujj daal benn mbaam daal soo xam ne taxu koo am solo lañ ko fa jox ci yoon wi tukki bi yëpp amul ñetti dërëm menn mbaam rek lañ ko ci jox mu jël mbaam ma jox ko benn doomu bàjjanam naar baa ngi ànd ak moom kat mu war koo fay borom ñetti dërëm naar bi tàmbalee yokkat tàmbalee am lu ko metti mujj gi naar bi ñu léegu sëñ bi ci ab bayit naan ko iza haddasatka nafs annaka xaadirun ala ma xawat aydi rijaali fa kasib saa soo demee ba sa bakkan di la wax ne mën ngaa jël li ci loxo nit ñi waxal sa bakkan ne ko da ngay fen sëñ bi nee na dégg naa naar bi xam naa fa muy waxee ma ne cell rek nee na bu ñu demee ba seen naagu ne duñ amati ñetti dërëm yi yàlla ñëw mbir mi jàppani mu fay naar bi xaalisam it daal di koy tontoo ci ab bayit moom tam tontu naar bi ne ko iza haddasatka al kanzu annaka xaadirun ala ma xawat aydi rijaal fasaddiq iza haddasatka al kanzu annaka xaadirun ala ma xawat aydi rijaal fasaddiq saa bu la koom waxee ne mën ngaa am li ci loxol nit ñi na nga ko dëggal boo amee koom moom loo bëgg ci loxol nit ñi mën nga ko am yow koom moo tax nga sonaloon ma toog ma ci téere bi fay naa la comme am naa sama téere loolu la tontoo naar bi kon loolu dafay feeñal ak xiram ci xam-xam ci waxtu ndaw te gis nga li gën a yéeme mooy sëriñ bi waxtu ndawam wax nañ ne téere yu bëri yi ñuy jàng ci waxtu ndawam la ko taalif ci dundu waajuram tàmbale ci bii ma wax muy mu lay sudóor boobu mu tëggaat ko mu la wéru sudóor ca xaama sabla ji boobu waajuram mu ngi dund
beneen bi mooy téere bi nga xam ne mooy Mawaahibul Quddus mu ci jàngale tawxiid imaam Sunusi xam nga bii ma njëkk a wax mooy Munawwirus Sudur bi Bidaayatul Hidaaya Xasaali moo ko bind sëñ bi way ko tuddee ko Munawwirus Sudur waaye jëfut ci téere bi ma wax léegi muy Mawaahibul Quddus imaam Sunusi moo ko way tuddee ko Ummul Baraahin sëñ bi jël ko way ko tuddee ko Mawaahibul Quddus Laxdari yi bi ñu bind tam di ko jàng sëñ bi way na ko tuddee ko al Jawharun Nafis te yii yëpp ba mu leen di way waajuram mu ngi dund wax nañu téere bi sax nga xam ne mooy Mawaahibul Quddus Sëriñ Mor Anta Sali daan na ci jàngale tawhiid jàngal na ci sëñ Cheikh Coro ak sëñ Balla Coro loolu day feeñal ci ak xiram ci xam-xam noonu daal la nekkee ci daara ji nekk ab sëriñ di jàngale di yeete ba waajuram mu selloo génn àddina bi sëñ Mor Anta Sali génne àddina ginnaaw gi yu bëri ci la xew ndax bañ demee ba atum 1883 ci la woote yoonu murit foofu ca Mbàkke Kajoor fa la mbir ma xewee muy noonu su ko defee loolu ca la nekk ba jóge fa jóge Mbàkke Kajoor ñëw sanc Daaru Salaam jóge Daaru Salaam ñëw sanc Tuubaa ginnaaw gi nag ci la tàmbalee am ak jafe-jafe nasaraan yi ba ñu génne ko réew mi mu demoon tukki ji muy tukki bii nga xam ne ci la woote màggal mu safaanu lu bëri lu ñu miin ci nitu yàlla yi ak ba ci yeneen yi waaw lu bëri lu ñu miin mooy kenn ku ne waxtu bu nga génnee ci say jafe-jafe ca ngay woote sant muy sëñ bi moom waxtu bu ay jafe-jafe mu tàmbalee moom ca la woote ak cant waaw damay wax ne màggal gi bu ñu ko moomale ak kuréel gis nga boo nekkee ab jullit képp kuy jullit rawatina nga nekk fii ci réew mi war nga bàyyi xel liggéey bi sëñ bi liggéey mooy juróom-ñaari at yu mu génn muy juróom-ñetti at yu manqué la génnoon lu nekk ñu teg ko yow jàppal ne yow mii bokk nga ci ñi ko teg ndax su gàntaloon dem gi jàppal ne ni nga bëggee liberté ci sa diine mën naa tax suuf kon nag damay wax ne na dund yi di yaatu xol yi di féex ñu bañ di jël mbir rek bokkal ko fenn bu ñu wootee yu mel nii nga ne man bokkuma foofu engagé wu ma wala bu ñu ko dee waxtaanee nga yaakaar ne ak par loolu yooyu yëpp xeeti xat dënd la dañu xam ne damay wax ne fu ñuy waxtaanee saxaaba wala koo xam ne dafa bokk ci taabi'iin yi war nañ am fierté ci suñu mag yi réew mi ndax duñ fi liggéey loo xam ne tey ñun dañ leen war di sagoo dañ leen war di waxtaanee ndax diine képp moo leen ñoroon bañ ko noggatu nit ñi gàllankoor lañ ci seen diine rek moo leen ñoroon kon bu kenn am dënd bu xat ci woote yu mel ni bay bañ ku ko waxtaanee wala bañ ku ca dem moom nag sëriñ bi bisub samedi la fi génn liggéey ji boroomam dem jeewal mooy dëkk yu njëkk a àggu fanaan fa ginnaaw bu ñu julee suba wuti kokki gannaaw bu ñu julee géeyee dem Louga àgg fa laata fajar nekk fa ab diir ginnaaw bu ñu julee tàkkusaan la dugg train jëm Ndar nag fa la gën a yàggee ndax li desoon ci weeru safar bi yëpp fa la ko mottali ko ba toog fa ci weeru gàmm gi lii moo wax mu ci Irwaa na bi sëñ Lam Jóob Dagana ko nettali ba ne alxamis bi mu sëñ bi ne moo leen wax ne alxamis bu mujj ci weeru gàmm ci lu jógee Ndar dugg train wut ci Dakar bu mu ñëw nee daa indaale koor ne ak si laata jant bi so mu yàkkamtee dog kilifa ga fa nekkoon ci kilifa tubaab yi ci jamono yooyu daal di koy woolu ndekete am na lu mu nar jotu la dog sax nee na ñu daal di koy woo ana marabu bi ñu ne moo ngi nii ñu ne kaay mu ñëw ñu jaleñe patame ñëw buy dugg moom ci fii nga xam ne fii la militaire yi def kaa jot mbokk yi lii bu looy dem ñaan la fële la xewoon ak dëkk sàngam fii suñu réew mi la xewoon te am na ñu yàlla ñàkkal may tawfeex yoo xam ne yu mel ni sax dañ koy dingat dañuy wax ni yi amul taalibi murit ñoo ko créé yu bëri ñuy nettali sëñ bi moo ko wax bu ñu bisee ci géej bu kenn wax ne taalibi ñoo ko créé sëñ bi moo ko nettali ci Jazaawu Sakuur fi jawaabi Abdul Latif dafa am ñaari Jazaawu Sakuur am na bu sëñ Musaa ko bind am na bu sëriñ bi bindal boppam moom moo ko nettali mais bi may jógee Ndar di ñëw Dakar koor laa indaale bi ma ñëwee boo demee Sandaga ñu wàññi fi sëñ bi daloon Sandaga gi ñu ne la sëñ bi kër yaa ngi nii fii la daloon ne yàkkamtee dog ñu woo ko mu ñëw ñu patam yóbbu moom ba camp ba jël jóg dugub moom foofu ci lañ ko dugal ci néeg boobu ne def na fa ñaari guddi te néeg boobu ne nettali sëriñ bi nettali na boppam ne képp ku yéene nit jàmm doo ko dugal ci néeg bu mel noonu lëndëm tàng xasaw ñu def fa xeeti lii lor ci ay luy jàmm ne sama tànk bi ba ma ko wàccee ndekete néeg bi descente la ak kamb la sama tànk bi ne dama ko wàccee doole laa wàccee xam nga sooy wàccee ci kamb pression ngay wàccee nee na pression bi ma wàccee tax na ràbb bi dafa dem sama tànk bu bët mais foofu ma jàng fa alxuraan
saaru Baqara ak Imran toftal ci ay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu fanaan fa guddi àjjuma ak alxames si guddi mooy guddi àjjuma fanaan fa àjjuma ci guddi mooy guddi samedi ba samedi bi mu xëyee lañ ko génnee biñ ko ñëw di tëjji néeg bi foog nañ ne néew lañ fi fekk bi ñëw fekk mu tiim alxuraan di jàng ñu génnee ko dugal ko ci saru mooy bato bu ndaw bi moo ko jàllale ci bato bu mag bi ci lañ jëm moom Gabon mu jaar ci dëkk yu bari nee na bi ma duggee ci gaal gi rek mbokk yi waxtu baa ngi bëgg jot nag waaye nee na bi ma duggee ci gaal gi fekk naa benn waay bu am yërmande ab waxambaane bu lay laabire ne ma sëriñ bi yow nasara tubaab yi dañ laa tooñ bëgg laa sànq man nag dama am ci yow ñeewante lool tee nga bind ab lettre commandant bu bees moo ñëw ci bato bi ma jox ko bu ma ko joxee dana xam dañ laa tooñ mu dellu sa dëkk wa sëriñ bi lànk waa ji topp sëriñ bi la loolu xale yi naan sës si mbir bi mu sës sëriñ bi ci mbir bi rek waxin la mooy topp nit rek pour mu def dara ba sëriñ bi tàmbalee bind lettre rek dégg benn xaatif benn kàddu bu wàcc ci kawam naan ko ak tarfaw xaajataka ila maxluqin mislika dooni yow da ngay yëgati sa aajo jëme ko ci mbindeef comme yow bàyyi ma fi man yàlla kàddu benn kàddu boo xam moom loolu mu daal di lox bàyyi xalima gi ne bindatuma dara waa ji forcé ko mu ne ko bindatuma dara mu daal di tiit ci loolu mu def dellu ci yàlla ne sama xel dem ci ay alquran bi suñu borom wax ne wa ufawwidu amri ila allahi inna allaha basirun bil ibadi sëriñ bi daal di jël aaya boobu tënk ci ab xasida tàmbalee ko wajjahtu wajhi ila al maliki fil ardi was samaa'i wa mulooki xaraf par araf ba aaya ji jeex gaal bi noonu la dem looloo xew ci julli ci géej gi ci 21 septembre ci at moomu sëriñ bi julli na ci géej gi mooy julli géej gi loolu it ba tey am na ñoo xam ne amuñu tawfiq nangu ko sëriñ bi julli na ci géej gi te moo ko nettali boppam ay abyaat yu bëri sax bii ci la bokk am na fi ñuy wax fa man yulqini fi bahri rawman li xurbati fa zaadani min al ilahi xurbati daa bëri ay nag am na fa man yulqini fi bahri rawman li xurbati fa li min ilahi raw bi fi kulli aylan ne ku ma sànni ci géej gi ngir bëgg maa toroxal bëgg maa tumuraankeel ne na yàlla dina ma dolli ak jege am na fu mu waxee ne ku ma sànni ci géej gi ngir bëgg maa toroxal bëgg maa tumuraankeel yàlla tàggatal na bépp pàkk tàggatal na ma géej gi tàggatal na ma jéeri ji foofu ma fi soob yàlla naa falal sama dëri gi julli loolu waxin la am na sëñ Moulay Bousso way na ci ab bayit wax ne wa fil yammi sallal asra yajri bi jildihi wa fil yammi sallal asra yajri bi jildihi maal fulki yabdu raaki an xayra saajidi loolu sëñ Moulay Bousso moo ko wax ne waxtu tàkkusaan ca la sëriñ bi julli ca géej ga kon loolu mbokk yi bu ñu jàpp ne ay xuraafaat la wala ay yu murit yi créé lu wér la mbokk mi nee na ma temps bi jox na jeex na dañu waaye am lu ñu bëgg a jàllale kon lii mooy tukki bi danañ ko yeggali incha allah bu ñu ñëwaatee fekkee ñu ñëwaat bii di ñëw incha allah danañ ko yeggali wala lu ko mooy lu keneen dégg bu sëñ Xaadim de ñëw mën na ko yeggali incha allahu taala ñu waajal màggal bi rek yàlla nañ ko fekkee te tal ko salaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum.